salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 gannaaw bi nga xamee dañoo qualifié ci quart de finalu coupe du monde des clubs Real Madrid mel na ni jot nañu njëgu ki nga xam ne moom la ñuy wax Alexander Arnold ak ku ñuy wax Dean Huijsen muy ñaari joueurs yoo xam ne signé nañu leen avant ñuy soobu ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs boobule seen njëg jot nañu ko ci li nga xam ne mooy compétition bi le maanaam fi ñu tollandi nii rek li ñu jot a am ci li nga xam ne mooy koppar te jógee ci compétition bi fay na ñaari joueurs yi ndax ñoom ñaar ñëpp dañu leen jënd Dean Huijsen ñu ngi ko jëndee foofu ci Bournemouth lu toll ci 50 millions d'euros bu dee ki nga xam ne moom lay wax Trent Alexander-Arnold ñu jëndee ko 10 millions d'euros amul ci kenn koo xam ne agent libre nga fukki millions la Real Madrid jënd ci ki nga xamante ne mooy Alexander-Arnold ci jamono boo xam ne benn weer képp moo desoon ci contrat bi léegi nag amagum nañu li nga xam ne mooy 60 millions d'euros yooyu nga xam ne déjà dépensé nañu ko ndax la ñu jot a am ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi mu ngi toll ci 64 millions ba fii ñu toll nii gannaaw bi ñu qualifié ni ki démb ci li nga xam ne mooy quart de finale yi match bi nga xam ne joué nañ ko seen diggante ak Juventus lañ ca jot a am rek maanaam daanaka fay na njëgu kooku di Alexander Arnold ndax Arnold comme ni ma leen ko waxee 10 millions de livres lañ ko jëndee te nag ni ki li ñu jot démb gannaaw bi ñu qualifié ci match boobu nga xam ne dox na seen diggante ak Juve victoire bi képp jox na leen li nga xam ne mooy 9,5 millions d'euros bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar yi kon mel na ni day fay nañu njëgu ñaari joueurs yi te jógewul sax ci seen poche waaye li ñu jot a def ni résultat ci li nga xam ne mooy compétition bi le loolu la ñu fayee kon joueurs yooyu le ki nga xam ne mooy Jude Bellingham du mën a jouer contre frère am bi di Job Bellingham bi nga xam ne mu ngi ci équipe boobu di Dortmund nga xam ne ñoom itam ni ki bii qualifié nañu waaw Dortmund xam nga ñoo qualifié ci match bi ñu doon jouer seen diggante ak Montréal bu Sergio Ramos daal di ci am ndam fi mu ne nii nag ñu war a jano ak Real Madrid ci quart de finale yi waaye nag mu mel ni kii di Jude Bellingham du mën a jouer contre frère am li ko waral mooy moom Job Bellingham dafa am bii carton jaune boo xam ne fi mu ne nii dafay waral ba match bii di ñëw moom dina ko wuute du ca mën a bokk kon du mën a jouer contre Jude Bellingham muy ñaari milieu de terrain yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom ñaar voilà xëy na mënoon nga am chance titulaire ak sa club bu fekkonte woon na ñoom ñaar ñëpp disponible nañ ngir jouer ci jogante googule malheureusement loolu du mën a am ndax kii di Job Bellingham muy rakk ji nekk ca Dortmund dafa am carton jaune boo xam ne moo koy waral ba du mën a bokk ci jogante googu war a dox seen diggante ak Real Madrid Atalanta Bergame dañoo bëgg ki nga xam ne moom lay wax El Hadji Malick Diouf international sénégalais bi nga xamante ni West Ham United mën koy topp voilà te defoon sax offre bu toll ci ñaar fukki millions bu nu sukkandikoo taskatu xibaar yi ñoom waa Slavia Prague dal di koy rejeté xëy na bëgg nañu lu ko ëpp tey ji nag iti xibaar yi ñoo xamal ne Atalanta bokk na ci équipe yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci Italie la nekk équipe bu baax la bu mag sax voilà jamono bii ñoom dama bëgg ki nga xam ne mooy El Hadji Malick Diouf kon mu mel ni équipe yu gën a mag foofu la ci Europe jamono bi ñu ngi koy bàyyi xel ndax gone gi am na xarañte lool ñuy xool ba xam ndax moom dina dem ci English Premier League wala foofu la ci Italie lay dem ndax ñaari équipe yëpp fépp fu mu ci dem it baax na West Ham équipe bu mag la te it yàgg na ci li nga xam ne mooy championnat boobu di Angleterre waaye nag ñi di Atalanta nga xam ne moom itam équipe la boo xam ne dañ koy faral di gis ci compétition yu mag yi ci mel ni Ligue des Champions wala boog Europa League nekk équipe bu am doole ci Serie A bu Italie ñoom itam ñoo ngay topp gone gi la képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si ni képp koo xamante si ni sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. Liverpool ñoom dañoo rejeté bi nga xam ne nag mooy approche bi nga xam ne Bayern Munich defoon nañ ko pour signer kii ñuy wax Luis Diaz Bayern Munich dañ ko bëgg xam nga Bayern bu ngeen fàttale ko dañoo bëggoon ki nga xam ne mooy Nico Williams te Williams nag jamono bii ñu ngi xam ne voilà foofu la di Barcelone la gën a jege ndax moom foofu la bëgg a dem donte ne mbir mi ba tey ji xëy na sotteegul waaye njort nañu ne Barça dina ko signer donte ne am nay wax yu sew waaye nag ci kaw loolu ñi di waa Bayern Munich mel ne ni commencé nañ ci génne seen xel ba commencé lamb yeneen i mbir ndax ki nga xam ne mooy Luis Diaz bi nekk ci Liverpool Bayern dañ ko bëgg a signer waaye Liverpool nag dañoo lànk maanaam daal pareeguñu pour bàyyi ki nga xam ne mooy Luis Diaz seen yéene mooy téye ko foofule wala xanaa mu tëleen rek ndax joueur yi léeg-léeg itam dañuy fippu bu fekkee fippuwul daal ngir génn foofule te xëy na loolu jaragu ko ndax moom nag joueur la boo xam ne dafay faral di jouer ak équipe boobu day titulaire sax kon bu fekkente ne xëy na xeeñuñu ko loolu wala jàpp na ne xëy na dina des foofu la ndax Liverpool équipe la boo xam ne kat bu mag la te jamono bii nag mën nañu jàpp ne ñuy rôle Angleterre ndax ñooy champion d'Angleterre war a demaat ci Ligue des champions ba gannaaw bi ñu feelee ni ki daaw kon ñu gis ne Bayern Munich mu ngi koy topp ci jamono bi waaye
Liverpool dañoo tëj bunti ràpp ndax nee na ñoom négocié wuñu waxtaan sax defuñu ko képp koo xam ne yitte woon na ko duñu sax jéem a wax ak yow ndax dañoo bëgg a téye kooku di Luis Diaz. Juventus moom am nañu ndam ci kooku ñuy wax Jonathan David nekk ancien joueur Lille nga xam ne moom contrat am jeex na agent libre la ci jamono bi kon buñ ne déggoo am na ci diggante Jonathan David ak Juventus rek mooy transfert bu mat na ndax amatul beneen club bu muy waxtaanal ci jamono bi kon loolu leer na kay di xibaar baa ñuy xamal ne dina xaatim li nga xam ne mooy ab contrat am fan yi rek dina amal li di visite médicale am bi xam nga moom mu ngi foofu la ca Canada di jouer ci li nga xam ne mooy Gold Cup bi voilà kon ci compétition la ne ci jamono bi waaye nag dina amal li nga xam ne mooy visite médicale am ci Bessile su ko defee mu dal di xaatim contrat bi bu nu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi Arsenal moom ñu ngi ci kooku ñuy wax Eze voilà moom Eberechi Eze bi nga xamante ni moom foofu la ca Crystal Palace la nekk Arsenal caaxaanuñ ci ñu ngi ci kawam bu baax a baax léegi nag moom nee nañu ubbeeku na pare na pour dégg maam dem foofu la nga xam ne mooy Arsenal moom joueur bi ci boppam jamono bi mook Arsenal ñu ngi waxtaan lu jëm ci li nga xam ne mooy transfert boobule la cay topp mooy club ak club ñu dellu waxtaane li nga xam ne mooy mbirum transfert boobu moom nag clause libératoire am ñu ngi koy natt ci 60 millions de livres maanaam bu fekkee moom am na déggoo digganteem ak Arsenal xëy na ci wàllum salaire mag yu ni mel su boobaa kon ñi nga xam ne waa Arsenal clause libératoire bi lu mu néew dinañ ko fay te mu ngi toll ci 60 millions d'euros mën na ko sax ëpp bu nu sukkandikoo taskatu xibaar yi kon gars yi ñu ngi ci kawam te it moom pare na ngir dem foofu la ca Arsenal